شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. mbokk mi yow mi déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci sangub sang yi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam doonte danga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi dañuy dolli tuuti rekk ci tomb biñ doon waxtaanee ci waxtaan wi jiitu. sun borom subhanahu wa ta'ala dafa wax ci alquraanul karim ne qu anfusakum wa ahlikum naara, muy aaya boobu ñu waxoon ci waxtaan wa jiitu. sun borom di ci wax ne fegu leen ci sawara te fekk ci njaboot gi, maanaam na ngeen sàmm seen bopp ci sawara ci jëfe ndigali sun borom subhanahu wa ta'ala yi di moytu ay tereem te fekk ci njaboot gi tamit. Seydina Umar radiyallahu ta'ala anhu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñun de ñoo ngi ci fegu, waaye nan lañuy fege njaboot gi ci sawara. ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne ko da ngeen leen di tere, maanaam da ngeen di tere njaboot gi li leen yàlla tere te digal njaboot gi li leen yàlla digal. kon loolu mooy li ñu ci déggee mooy boroom njaboot gi moom ci boppam moo war a jiitu ci li yàlla digle, moo war a njëkk a moytu li yàlla tere. kon képp ku amul njaboot yaa war a wone yoon. ni nga bëgg njaboot gi mel ni yow yaa ni war a njëkk a mel. lépp loo xam ne bëggoo njaboot gi tàbbi ca yaa ko war a njëkk moytu. njaboot gi dañ laa war a def royukaay, dañoo war a jaar ci say tànk. kon yow ci sa bopp war ngaa xool fi ngay teg say tànk. kon képp ko suñ borom dénkum njaboot war ngaa xool ni ngay doxale, war ngaa xool ni ngay jikko, ndax njaboot gi dinañu naw seeni waajur, bëgg leen ba tax na dañuy jàpp ne lépp loo xam ne waajur yi def nañ ko, walla lépp loo xam ne mel nañ ni noona rekk lañu war a mel, lañuy def loola rekk lañu war a def. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neenu xassinu axlaaqakum, rafetal leen seeni jikko. rafetal jikko yi nag mooy takkaayoo ay teggin. kon jullit bi yellut ci moom muy def lu ko neex, yellut ci moom muy wax lu ko neex. war naa rus yàlla mi ko moom te mi ngi koy gis saa su ne, di ko dégg saa su ne. dara ump ko moom suñ borom subhanahu wa ta'ala ci jullit bi, dara ump ko ci mbindeef yi, muy seeni jëf ak seeni wax. lépp loo jëf rekk ak foo ko jëfe, lépp loo wax ak foo ko waxe yàlla xam na ko. kon jullit bi war nay bàyyi xel lépp loo xam ne mi ngi koy def
war na cay bàyyi xel suñu borom subhanahu wa taala war na bàyyi xel ñaari malaaka yi ko yàlla booleel ñuy nekk ak moom saa su ne di ko xool di ko déglu amul lu muy def baa mu wax ko te duñu ko bind ci téere bu ëllëgee yowmal qiyaam ñu jox ko ko du ca mën a weddi dara ndax say cër ak saw làmmiñ ñoo koy seede ñii naan ñoo defoon lii kii naan maa waxoon lii te ka taxoon ngay def loola walla ngay wax loola moom ngay gën a bañ bu boobaa ak loo ko bëgg-bëgg nañu am teggin sunu digg ak yàlla nanu am teggin sunu digg ak mbindeef yi ay teggin mooy fondement bi lépp lu baax ay teggin mënta ñàkk ci dara ay teggin mooy taarub lépp ku ñu wax Yaasin ibnu Malik nee na al adabu fi l amali alaamatu qabuli l amali mu ne ay teggin ciy jëf mooy màndargam nangu jëf ja maanaam jëf bu àndeeki teggin yàlla nangu ko am solo teggin àgg na ci mënta ñàkk ci lépp lu mu mën a def moom jullit bi mënta ñàkk ci lépp lu muy wax kon ay teggin mënta ñàkk ci dara boo bëggee yàlla nangu loola muy looy jëf walla looy wax bokk yi moo tax mag ñi sonnoon nañ lool ci jàngale ay teggin ku mel ne Cheikhuna al Xadim defal ñu ci ab téere bu am solo boo xam ne dañu cay jàngal jikko yu rafet diñ ci jàngal teggin yu mat sëkk sunu digg ak yàlla ak sunu digg ak mbindéef yi mooy téere bi tudd Nahju Qadaa il Xaaj muy téere bu siiw lool muy téere boo xam ne kuy ab jullit rekk amal na la njariñ ndax luy ay teggin rekk ma nga ca biir waaye képp ku aju ci Cheikhuna al Xadim moom war a téef la ci moom ci mu xam la ko te jafe ko kon nañu ko xamlu te tàggatu ci xamal ko njaboot gi tàggat leen ci waaye nag jullit bu ne moom it bu bëggee jaruñu war na koo xamlu ndax yàlla rekk a tax mu doon ko bind jullit yi rekk la ko doon defal mbokk yi ñàkk teggin gi ci comportement yi ci wax yi ci jëf yi ci doxalin yi miinal nañ ko sunu bopp ci sunu jamono jii lool lool ba nit ñi defatuñ ko muy dara nga di ko gis ci mag ñi tamit bàyyiwuñ xel ëllëg seen bàmmeel ak bés penc ba bàyyiwuñ xel tamit seen gannaaw buñ faatoo ndax bokk yi léegi kenn mënatut a fàtte dara ndax internet bi tax na kenn dootu fàtte ci dara loo fi def rekk fi lay des loo fi wax fi lay des mu yokk law naqar ca sa bàmmeel doon gàcca gudu teggi ko mukk ci sa njaboot gi nga fi bàyyi bokk yi loolu mën naa bàyyi xel lool ñàkk teggin gi àgg na ci wéguñu kenn rusuñu kenn mën nañoo wax lu ne ku ne ak kum mën a doon mën nañoo mel nu ne ak def lu ne ci kanamu ku ne ak kum mën a doon waaye li mat a bàyyi xel mooy yow miy wax loolu walla nga def loolu walla nga mel noonu mooy bu la yàlla soppi woon ci ndimbalam dootoo bëgg a dégg la nga daan wax dootoo bëgg a gis li nga daan def dootoo bëgg a xool ni nga meloon
waaye mënoo fexe ba kenn fàtte ko, kenn du ko fàtte mukk, ndax lépp a ngi ci internet bi. bokk yi ñàkk teggiin du am mujj gu rafet mukk mukk. kon lu mat a teel a bàyyi la te tuub te rafetal ci li la dese, te mel noo xam ne danga bëgg sa njaboot mel noo xam ne ab sag la ci yow ci sa njaboot mel ni. kon bokk yi nanu ci gën a góorgóorlu bu baax. kon yow mi doon déglu waxtaan wi bul fàtte julli ci ngeen gi mu def sallallahu alayhi wa sallam, doonte danga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.